le 28 novembre incha allah. le 28 novembre fii ci Rossette nga ko ñëpp teewe incha allah. 28 novembre incha allah di si woo bépp mbokk taalibe. le 28 novembre incha allah. di le 28 novembre incha allah. le 28 novembre incha allah. le 28 novembre incha allah. voilà le 28 novembre vendredi ñu bàyyi si xel xadaratul juma bu am naaw xadaru Tijaan bu Caaroy le 28 novembre foofu sa Caaroy gare cité La Rossette si boolu dispensaire à partir de 16h man Baye Jamil Fass maa ngi foofu noonu incha allah waaye mbokk maa ngi la yëgal booy ñëw solol ma lu weex tàll ñu bàkk suñu borom subhanahu wa taala di si xaar mbokk ñëpp incha allah le 28 novembre Caaroy La Rossette boolu dispensaire. mooy xadaratul juma Caaroy et environ di amee fii ci Bayal La Rossette le 28 novembre bi ñu nekk incha allah ci teewaayu Serigne Hamza ak Tidiane ci teewaayu Serigne Ahmada Si bu Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Jamil ñu ngi ciy woo mbooleem jullit yëpp ak mbooleem taalibe Cheikh yëpp fu waaye mën a ne ci àddina bi rek boo déggee li xam ne mooy sa carte invitation.